boole ci di leen ziar di nuyu ki nga xam ni moom moo di Mamadou Mouhamed Ndiaye ci xalaas salaamaaleykum. waaleykum salaam Boubacar maa ngi lay nuyu man tamit sant la bu baax a baax gërëm la nuyu auditeurs yi sant leen gërëm leen am yéene ak mbégte di ànd ak ñoom ci xalaas saa su nekk. ndeysaan nuyu nag l'homme de Pire. Mamadou Ndoye Bane. loolu rafet na di nuyu Ndoye Bane. waaw moom Cheikh Bass Abdel Khadre Ndoye Bane. waaw moom. sëñ Abdou Khadre Ndoye Bane. waaw moom Serigne Touba. Ndoye Bane. waaw moom Pire sañu xóor. waaw fa ñambi ja ñore. waaw bay puuj. waaw loolu de la yàlla dogal ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax boobu. waaw di la bégee bu wér di kontaan lool ci nuyu bi nga may nuyu. waaw boobu moom kontaan naa ci lool. di nuyu l'homme de Ngabou. l'incontournable l'homme de Ngabou. Mamadou Mouhamed Ndiaye les Ngabouins les étudiants Ngabou ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. et tous les habitants de Ngabou. est-ce que dans le vocabulaire on peut mettre le ngabouisme. waaw le ngabouisme mooy ku gëm Ngabou rek. ay affaire bouddhisme ay affaire kii yooyu est-ce que le ngabouisme existe. style. baax na bañ leen wax lu ngeen xam rek. kon noppi naa. billaahi bu ngeen xamoon dëkk boobu. Sophia. waaw mi ngi nekk ci benn boutique genre boutique yooyu di jaay kii yooyu noonu. Sophia Beur. déedéet. D'accord. xam nga yow yaa ko tey di nga fay 25000 ci kii bi. Sophia Beur di nga fay 25000. journaliste la laaj laa mën. posé nga lu ma jaaxal laaj naa la waaw. mi ngi lay nuyu. Sow ci beneen station buy jaay essence. mi ngi lay nuyu. waaw. parce que su ma waxee station yi ñooñu ñëpp. nee na ma nuyul ma Ndoye Bane. waaw nuyul ma Mouhamed Ndiaye. chauffeur Layus yi. Layus. mais boobu si ñun chauffeur Layus yi foog nga wax ñu. waxal Ndoye Bane mu wax ñu Ndoye Bane waxal chauffeur Layus yi. waaw chauffeur yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax waa Layus ñu ngi leen di bégg bu baax. ak chauffeur kii nu ñu tuddati. gouvernement non administration. administration ñun chauffeur administration si lañ bokk. waaw ak chauffeur Dakar dem dikk yi. ak yu tataay. ak tataay waaw kon man daal ñi ma gis. waaw tataay gisee wu ma ak ñoom. non tataay yi yow tataay yi di xumb gu doy. man yéen ñi tataay commentaire yi ci nekk. léegi tataay bàjjan yi nag. du ngeen nuyoo chauffeur tataay du ngeen nuyu chauffeur bàjjan yi. déedéet. bu ngeen nuyoo chauffeur tataay nuyu chauffeur tonton yi. tataay Ablaye Wade la fi fekk xëy na nag président Macky Sall indi ay kaar yu tudd bàjjan. bàjjan wala Mata Ndiaye. coppet ni ko ci pays Moussa Xaar xeeñ lu neex. barbateur bi ci tànk lal bi raas gërëy. du mat ok dafay gën a de. saa yi nga ne cokale. jàmbaar ngeen de yàlla may na leen de. saa ji yéen a cokale. lan ngay lal ma léegi fi réew mi toll. waaw yow ngay wax di ree rek di signe rek. fi weer wi toll ngay wax di ree di signe rek ma ne ko mais Alaaji Asan loo bëgg ñu jooy. ñu jooy dañuy wax. moo ne moom de moo dàq rey ñëpp. waaw moo dàq rey ñëpp. express am na. express bala ñuy sori. waaw am na benn baan ana enveloppe bi ma la joxoon sànq. si suñu élan de solidarité bi xam naa yii bébé moom macha allah yàlla na la yàlla def ñu doon ñu tekki. li ci ginnaaw laa bëgg a xool. enveloppe la bu jugee ci. club tropical. waaw famille. club tropical famille. ñoo def bile geste. waaw seen ndaw laa ngi noonu di soog a dem. ñoom it ñu jàppee ko ci. yàlla na leen yàlla fay. bébé yi da ngeen dugaloon ci page xalaas. déedéet ay xale lañu moo tax. d'accord ay xale lañu waa rédaction ñoo bañ lool. dëgg la waa rédaction ñoo bañ lool. et puis xam nga tey bu ñu fi màggee ba doon ay ministre de la république. ñaari danañ jëli décision sénégalais daa mën a fàttali ñu dem jëli image jox leen ko. dëgg la et puis kon afam loo xamante ne ji yaa ma gën a xam daal dañ koy bañ. mais loolu la gars yi Sénégal daa metti rek. xalaas bi ni ñu koy bindee page xalaas bi. X. A. L. A. 2S. l'officiel. xalaas l'officiel. mi ngi noonu. ci Facebook mais page xalaas bi Boubacar. moo dàq suba la tabaski. waxtaan wa te xam nga dafa amoon benn page WhatsApp bu ñu créé woon. mais nee nañ ñi koy gestionné nee nañu munta dépasser 250 personnes. léegi ñu jëf ko sous forme de télégramme je ne sais pas xeet boobu. fa la waxtaan wooy jolle. Boubacar jëlal sa temps rek boo xam naa temps moom jafe na la mais nga toog rek déglu. confidence ya ci am. ak waxtaan ya. ah non Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. amiin waa bitim réew moom dañ leen a laal fan. waaw. waa bitim réew. ah non sant nañu seen bopp. am na ku ma woo ne ma. li tax ma bëgg Youssou Ndour mooy daf ñoo way wu rëy. li tax ma gën leen a bëgg mooy da ngeen ñu fàttewul benn yoon. dafa mel ne nee na da ngeen. Modou yi ci dund gi lañ bokk. dañoo mel ni ceeb bi dañ cee bokk bu baax sax. noonu de. gis nga benn boy bu tudd Niass gis nga montre bi ma takk nu ma rafetee. waaw. yi mooy xeet ubbulo yi mooy xeet gii rek. non yow moom sa bos deuxième soir la. waaw wuy mën na nekk 20e soir. waaye sa bos bi moom deuxième soir la. mais gis nga ibbulo original bi nii. waaw. non boo xamee Niass
non mënumaa wax lépp quoi. wax ci tuuti wax ci fa tuuti. ma ko jëlee fa ma ko indilee dugal ko avion spécial montre bi ñëw ñu fay douane ak assurance. mu ne ma léegi da ngay assurer sa loxo non. maanaam Modou yi comme ceeb. ñas Bruxelles maa ngi lay nuyu. du 25000 39000 ngay fay. booy fan nga dégg fii fu ma tudd benn société. tudd nga ñas. ñas société la waaw booy express am na. express xam nga temps yii passé doon nga ma wax naan ma almadi bi. soo gaaree foo war a gaaree dañ lay sabo. te muy dëgg. waaw loolu mooy yoon. mais des fois nga gaare fenn te kenn du la sabo. waaw parce que sa kii sabo. Mouhamed Ndiaye sa amee place. am fu muy jaar ak kii sabo. su ma ñëwee gaare buntu place Mouhamed Ndiaye. kenn du ma sabo. xam mu baax li ma la wax. dégg naa la. voilà. donc dafa am fu ñuy sabowaate. ak fu ñuy am na buntu place yoo xam soo fa baa gaaree. kenn du la sabo. wax nañ ma ko waxatee ma ko ma dem test expérience bi kenn sabowu ma demaat feneen waaj a bëgg maa sabo man Ndoye Bane maa ko def gars yi xam ngeen ne war ngeen maa xàmmee. parce que dafa am kenn ku am place ci secteur boobu. ku ma signalé loolu. est-ce que. yow borom place bi mën ngaa am sa place foo xam ni nit ñi dañ fay ñëw. léegi gis nga oto yëpp di ñëw tout le temps te du ñu am fu ñuy gaare souvent. ñii sabo nag il faut nga waxtaan ak ñoom ñaari oto yooyu ñëw gaare pour 30 minutes may ma leen nga xam fooy ngay xam nga rek. mais 30 minutes bari na de. waaw bari na mais. 5 minutes boo ko defee ci. waaw ngeen baal ma ci kii. foofuy jaay ngato. waaw. waaw foofuy jaay ngato. boo ko duggee 5 minutes. waaw ñu sabo la. voilà léegi nag géetali bi noonu. waaw soo fa demoon ci journée bi ngay xool di nga gis ay oto yu gaare fenn te kenn du leen sabo. mais ñooñu dañoo jënd place yi. non ci kaw tali bi. waaw ci kaw tali bi. kenn mënu koo jënd. non non jënd. 2 voies yooyu. waaw 2 voies yu jógee. Almadies aéroport ba kii. waaw foofu ku ko moom. waaw kenn moomu. loolu kenn moom kenn amul droit jënd. mais ci kaw nag ci kaw am na ñu fay gaare. am na ñuy gaare ci kaw mais ci kaw tali bi ci boppam kenn amul droit gaare te gars yi dañ fay gaare te kenn du leen sabo te lii li may wax nii c'est valable pour dëkk bi yëpp même ñi fi ngay gaare ville da ngay dem di gaare fenn ay boy kar la di la laaj xaalis. waaw d'accord dañ mën na leen a jàppale mais place yooyu booy yooyu di ñooy nañ xam ne moomuñu place yi. dañuy baare de. ki lay jox da lay jox nii rek parce que mairie bi moo war a def loolu. ñëw raxasal la fompa la sooy dem jox leen dara wala ñuy teg fa ay xeer wala def seen i puno amoo fa droit gaare fa soo leen joxul dara loolu du yoon. nañ xam ne loolu ñuy def gars yi dañ leen di comprendre noonu di leen jox dara mais foofu la ñuy def du yoon. mairie bi joxu leen ko kenn joxu leen ko mairie bi sax moo war a organiser loolu. Cey Ndoye. waaw booy yi c'est vrai. sooy dem parce que duñ la fayeeku dara man leen saa yi ma essayé bañ a joxe dara. xool ni leen yéen a moom fii ba koy fayeeku. mairie bi de balaa organiser dara dañoo li jënd seen caisse d'avance ba pare. mairie bi dañoo bëri. wuy ma waay kooku Badiane un café avec. ñu leen di nuyu. yàlla na ko yàlla jëlee fa mu Badiane Ndeye Anta Fall. fayal ñu ko un café avec. waaw moo ngi leen di nuyu. waaw kii nee na nuyul ma Ndoye Bane Goro Baxayoxo. waaw Goro Baxayoxo. nee na nuyul ma Ndoye Bane. ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. fay nañ ko bu baax. waaw Badiane Ndeye Anta Fall. gis nga Bane. Badiane ñu ngi lay ziar bu baax. man d'accord naa sax ñuy sabo. parce que fii kenn du fi gaare d'accord naa ci. mais nañ ñu jox fu ñuy gaare. non Ndakaaru moom amu leen fu ngeen gaare ngeen baal ñu. léegi nu ñuy def. Ndakaaru moom dafa xat da ngeen di taxaw rek di fay rek di kii Ndakaaru moom kenn amul foo gaare. ngeen baal ñu. kenn amul foo gaare. àdduna yàqu na. kenn amul foo gaare. dama lay wax rek. àdduna yàqu na. gis nga New York. waaw New York boo yoree sa oto ko gaaree ci mbedd mi boo wëlbati ko boo ñëwee doo ko fekk dinañ ko lonk jël ko yóbbu dañuy am kay gis nga lu toll ni tax mi ñu toll ay 4e étage. oto yi dañuy yéeg ba 4e étage di gaare. mais moo gën. waaw mais xam nga fii nag. mais doole yemul nag. déet waaw comme doole yemul nag ñun buñ ñuy sabo. dañ lay sabo de. deneen la c'est vrai que seetlu naa sabo moom buñ ko deful day compliqué da nga bëgg a jàll dëkk bi day xat yu yëpp mais bu leen gaare fii xam nga lu ci war a topp gaare leen fii. voilà noonu mais nag fuñ la jox pour nga am na loo xam ni xel moo ko mayewul amoo droit tali bu nit ñi di daw nga fay gaare sa oto di dem di ko fa bàyyi. non loolu moom xel nangu. waaw loolu nag la te ku la ne may ma 5 minutes. dana fa def 5 heures. voilà loolu nag moo dul yoon. xam nga Boubacar. waaw doguma la Bane lii. waaw sama xarit taximan yi beneen moo ko fi indi. waaw. lunette yi boo gisee rek xam ne lunette yu seer la. waaw. mi ngi nekk ci benn étui bu noir. waaw. buñ bind lan. pur wala puré. PUR daal lan. ma xool. lunette yi cadre bi dafa xaw a bleu. xaw a mauve. mauve très bien. bul wax nu mu mel.
am na benn mais pour borom man koo xàmmee. neel lunette rek yu réer. am na aussi benn mooy kii bu ñu koy fompee ci biir. waaw. waaw nañ bu ñëwee dafa mel ni jaru bu ñëwee wax ñu ban couleur la. li ñu koy fompee. ci lunettes yi ci biir bu ñëwee wax ñu ban couleur ku réeral ay lunettes man nag lunettes yi ñu fi réeral yëpp maa ngi koy takk. waaw yii boo ko takkee summi. non yii moom. myope la myope bu diis gan na sax. myope moom waaw kii myope mi daa force sax. yii boo koy takk di ko summi rafet na xam naa ne cher na. waaw cher na. léegi nag taximaan yi tàccu leen taximaan yi. na ñëw jël si ko. taximaan yi fay service commercial bi. juróom téeméer. bu fekkente ne yaramam dina daw mu fay taximaan bi course bi mu ko indi. waaw baax na. parce que lunettes yi cher na. man ne sama mbuus maa ngi fi ba léegi. kon baax mais lunettes yi moom borom dana ko wër. waaw yii lunette. waaw borom dina ko wër. en tout cas étui bi daal dafa noir ñu bind ci loolu PURE. waaw sa lunette yi waaja na. non moom def na ci benn leeral lunette am moom yi mu réeral. waaw nekkul ci étui. waaw nekkul ci. da koo summi noonu teg ci kii bi. ci ginnaaw taxi bi la toogoon loolu ma. voilà te cadre bi dafa doore nee na. waaw. xam naa taximan bi ko indi moom ñee naa ko. dañ koy seel de. bismillah def ko jaaro. waaw fu ñuy tàmbalee. ñu tàmbalee ak benn baan ñu doore fii wala ñu jël père gendarme. waaw bu ñëw rek. ay ci kon nañ doxalee ni mu demee nii. waaw. ay ca bismillah. ay ca Diassé andil ma fee père gendarme xam nga kii luy problème am. benn xale la boo xamante ne ji dafay lijjanti loo xam ne moo ko mag. maanaam papaam lay wër. nee na papam ab gendarme la woon. nekkoon Dakar doon monté ci boori Colobane. vague na de. noonu la ko waxee de Diallo. monté. monté waaw. gendarme yi fu ne la ñuy monté de. waaw moo tax man ngaa monté fii tey suba nga monté. waaw fële fa ko yaayam xamee bokk. fa mu xamante ak yaayam. nee na foofu la. léegi nag bu yàgg da ko bëggoon a lijjanti parce que am na benn paa boo xam ne moo ko yor doomoo ko di ko defal lépp. mais day baax ci nit aussi boo tollee fedd fi nga xam say waajur bu fekkee mën na nekk. léegi nee na yaayam nangul woon mu wax ci naxtaan na ko ba léegi am na ndigalal mu jug wër papam papa ji kan laak nu mu mel la non seulement jox nañu moom photo papa ji bañ koy jouru ngénte moom xale bi photo ak photo yaayam comme mënuñu ko wane fii nag bu ñu demee ca page xalaas ba danañ ko fa fekk. yaa ngi dégg. photo papa ji ci boppam. photo papa ji da nga koy publier foofu. ba loolu wóor na ndax wóor na. comme ñu nëbbu kanam gi. waaw wala ñu def moom photo. loolu nee ni bàyyi bi du colonel fi mu nii wala. kooku war naa retraité. baax na comme que day wër papaam ñu dimbali ko ci rek. ay ca jox ñu. bisimilah. dafa am lu ma dal lu xam si ne nii mën naa ne lu métti la parce que dafa sama passé moo ma commencé di ma dabaat ci sama mbiri papa. parce que man dem naa ba am presque 10 ans 12 ans soo ko rendre compte ne que ki ma nekk ci kër gi du sama papa. wax dëgg yàlla defuma leen lu bon waxuma leen lu bon ba ni mu génnee àdduna waaye man maa dem ba rendre compte ne que sama vie mi commencé di bouleversé wu parce que tout simplement xaw ma sama papa. ci laa commencé di poser sama yaay ay questions des fois ma commencé koo laaj ma commencé di jooy bon sama yaay nag wax dëgg yàlla mooy sama àdduna mooy sama lépp ginnaaw yàlla fu may kutukati ci àdduna nii wala lépp lu ma jomba def rek wala lu ma ragal def rek mën naa ne moom moo tax. donc bëgguma leen lu koy metti affaire bi nag ça fait 3 ans ngi nii ma ci doon waaye xuus ma ci woon parce que moom aussi tamit dafa nekk ni ko xamante ne nii homme de tenue la donc doon naa jéem a def ay investigation ci suuf mais mujjul woon a sotti parce que booba awma ci woon digal waaye léegi nag mën naa wax ne am naa ci ndigal parce que waxtaan ak sama yaay nee naa ko man il me faut que ma xam samay waajur ma xam sama papa maanaam xam samay rak xam samay mag man nag maa ngi tudd Mor Diouf maa ngi dëkk Thiès sama yaay mi ngi tudd Koumba Diop sama papa mi ngi tudd Abdoulaye Diouf moom nag gendarme la woon vers les années 89 90 mi ngi woon Waagu Ñaay je crois que jamono jooju sama yaay mi ngi woon Dakar aussi à Waagu Ñaay moom nag sama yaay nee na ma ci rond point Colobane la daan nekk foo daan def montage sama yaay nee na foofu la xamante woon kër gi mu nekkoon nag sama yaay nee na leerul ba xam kër tantaam la wala dafa luwe woon waaye dëkk fa woon daal en tout cas dafa luwe woon daal année boobu vers les années 90 89 sama yaay mi ngi woon Dakar mi ngi fa nekkoon benn soxna Mbacke sama maam moom moo ko fa yabaloon fa la nekkoon soxna Mbacke boobu ba léegi xam naa ko bu baax a baax a baax sama papa nag maa ngi photom sama yaay joxoon na ma photom lu yàgg aussi tamit sama photo yaay aussi tamit maa ngi moom jour bi ñu meññeente ak sama photo bi nga xamante ne nii sama yaay xamal ma ni ma bindoon na ko lettre mook benn xarit boobu moo dem wut ko bindal lettre jamono yooyu mu jël photo
photo bi nga xamante ne ni moom la ko envoyé woon benn copie bi moo ngi ak man moo tax daal ma ni tey yaa ñëw fii ci xalaas di sàkku ndimbal ci Sénégal di sàkku ndimbal ci waa xalaas ñu jàppale ma ba ma gis sama papa bu ko defee man sama vie dina mën a orienté waat sama papa nag damay leeral benn mbir amul lenn lu ma mën a apporter àdduna fi mu ne nii parce que bu dee jàng alxuraan jàng na ma alxuraan bu dee yar nan ma bu dee dafa fekk ne que nag man dama baaxoowul di wax naan lii wala bari naa lu ma naqari sama dund nag waaye loolu damay gëm ni que lu war a am la parce que lu ma war a dal la parce que àdduna moom dara yombul dara defee yombul aussi tamit waaw kaa bi nag moom yu bare mi ngi ci mais daal li nga xamante ni que moom laa mën a nettali pour l'instant mooy li nga xamante ni daal moom mooy lu wér a mooy moom sama yaay nee ma aussi tamit Ndar la dëkk waaw Ndar Saint-Louisien la woon yooyu daal laaj xam sama yaay nag moom dafa nekk nit boo xamante ne ni aussi tamit ni ma ko xamee jamono ji ñu toll nii xamul woon dara waaw vraiment nag yaay gënu ko parce que elle est sensible sa bëgguma aussi tamit di wax lenn lu koy metti wala def lenn lu koy metti waaw maa ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a baax. waaw xanaa ñu dimbali ko ci rek. moom dinañ ci bay suñu waar. tàmbali nañ ko kay. léegi nag ab gendarme moom mënut a réer ci réew mi. ancien bac actuel bac turam bi. ah tur yi. tur yi moom garaaw. tax jar na baam. non dafa war a wax turam nag. kuy wër nit da ngay wax. wax na ko. waaw léegi nag. wax na moom turam moom turu papa ji kay wax na turu papa jox na turu yaay ji. waaw. léegi waaw baax na sama gars yi de moom ñu ngi noonu léegi daal su amee daal koo xam ne xàmmee na gone gi. waaw xàmmee na yaay tur yaay ne ko dox tànk jàmm. voilà ndax doom moom kenn du ko wàcc. waaw xëy na da koo gisul it de. waaw xëy na da koo gisul comme la ñu daloon ca. Côte d'Ivoire ba ak yeneen Côte d'Ivoire ba ak yeneen. ki ñu ngénte woon kër Doudou Ndiaye Coumba Rose. voilà kooku booy ndeysaan booy bu am coloré ngi noonu. tout le temps danaan ma papa Ndoye Bane man dama laa jàppee comme sama papa. dem naa ba dund ba am 28 ans musuma gis sama baay yow yaa tax ma gis sama baay. tout le temps 28 ans la am. waaw mu lay woowee papa yow. waaw. ok. may baay. waaw mais laaj dafa ay baay. yow xanaa xamul soo amee 17 ans rek war ngaa mën a am doom. man samay at soo ci génnee 28 ans. ban garaaw mën na ma am doom. booy mën naa ko jur ban kenn waxul mënoo am doom garaaw. déedéet. non c'est bon. ban. baayam laa de. waaw d'accord. d'accord. bàyyi ko mayonnaise Mohamed bàyyi bu ko dank. waxoon naa la ko. moom moo ko dank tey de. moo dank mayonnaise bi de. dafa am lu mel comme genre film lu am ma bëgg a dimbale gars yi. waaw. dafa am benn waay bu luyoon benn oto Toyota Corolla. waaw. toog 1 mois ak lu teg andiwul oto ba. borom oto bi di ko wër. ba keroog mu ne tëll rek yam ci moom buntu hôtel les ambassades pâtisserie les ambassades boo fa jugee. mel ne dem ci intersection bi dem ci canal bi. yow sànq maa ngi ne. fa ñuy jaayee ngato yi. waaw bañ a tudd pâtisserie. yow nga ñëw. waaw mais non information la chaque jour nga dégg ñu ne Aliou Cissé donne une conférence de presse à Goodred. de publicité info la day complet. non dañuy wax dans une place. déedéet loolu dañ koy tere dans un hôtel de la place c'est interdit. oui ma info day complet ñu dem. léegi da nga fay jaar rek ñu may la croissant ñaari croissant nga yóbbaale. man fa mosuma faa dugg sax dama koy romb rek. oui ma fay jaar ñu may la ñaari croissant nga yóbbaale wax demal. baal naa la yaa ngi dégg. waa ji dafa loué woon benn oto Toyota Corolla. ba mu ko loué ki mu ko loué toog na 1 mois ak lu teg gisu ko. mu koy wër fu ne wër na ko fa. keroog mu romb ci buntu pâtisserie bi rek. di romb noonu rek gis oto ba mu topp waa ji mais xoolal jour ba. luy taxi waa ji fil na la. damm na ay nit. jaar na seen kaw lu mu romb di rajaxe moom na rëcc rek. mel na ku nekk ci film comme Jack Bauer buy dàq benn terroriste. lu mu romb mbëkk ba ni ñu ko kojee. jàpp nañ ko léegi nag képp koo xamante ne ji bërki démb ci guddi ay 20h 21h. ci boori pâtisserie les ambassades ak ci rond point bi noonu am na ci koo xamante ne ji def na dégâts sa oto. moo xam mu mbëkk la wala mu gaañ la ba mu mbëkk sa oto. demal police jëppal ma nga fa jutee. c'est fort. ils sont forts. police Sénégal ci boppam mais Ablaye Diouf papay xale bi sama gars classe yi ñu ngi commencé réagir de. je pense que mi ngi il est dans les rangs. waaw il est toujours dans les rangs. ça veut dire qu'il est toujours un soldat quoi. waaw ok.
waaw xam naa dina ci am soo photo bi génnee. mu envoyé ma photo bi. photo gendarme non déedéet man. gendarme non waa envoyé ma photo bi man. ma ne ko brigade de recherche ngeen jox luñ cherché xanaa du ma ko sax. dégg nga ma envoyé ma photo bi man soo ma envoyé photo bi. dina am sama gars yi xam su ma leen ko joxee. dinañ ko xam. effectivement su ko defee ñu wëral ko bàyyi bi ci sutura. ba mu feeñ. ba mu feeñ d'accord parce que. waaw bii nii waaw. beneen xalaas la boo xam ne yaa ngi ko doon junju. muy benn femme buy dund ay coona. lan la exactement. bii nii bi est-ce que Cheikh Anta joxu la ko. du say bagage. lay de. xam nga nu mu demee. femme bi nee na dafa nekkoon ci kër di fa sëy. yàlla def mu am fay problème. dem seen kër gën faa sonn. femme bi dem na ba yegg ak ci jël frère am porté ju ko plainte. parce que nee na frère bi dafa yor ji koy wëyu. sa sécurité était menacée. mu dem porté ko plainte bi mu ko porté plainte famille bi ci boppam ñi mu bokkal ci boppam. beddi ko génn ber ko parce que nee nañu warta yóbbu frère am ci yoon. muy dund ay jafe-jafe yoo xamante ne ji Boubacar. dari na ñu déglu. ayca. sama kër jëkkër laa nekkoon di teññi ba yàlla def nag famille bi foofu dañu mujjee génne ni mën naa dem sama kër papa yeggalee foofu teññi fa bi ma simbee ma jotee ak sama benn rakk bu góor ci biir kër gi. bi ma jotee ak moom nag ma xam ne sama rakk boobu yàgg nay nekk ak nit. ma xam ne kii wóoluwuma ko te suñu waañ bi dafa bëri woon ay gànnaay léegi nag bi ma demee ba gis loolu ma jëm jël sama rak dem ak moom yoon sama benn grand frère bi nga xam ne moom laa bokkal day bàyyi mere na ma ci te mi ngi Dakar instant yi sama papa mosuma am ak moom benn problème bi ma mës a am ak moom nag muy sama problème jëkkër ji nga xam ne moom moo ma façon te léegi yàlla def na nelaw na te kii mësu ko def dara loo xam ne naqari nag mais yàlla def na sax léegi jàmm am na parce que léegi dem naa ba dem ak moom jéggalu ko baalu ko ak te xam naa doom rek lay doon waajur la mën a doon mais bi ma demee nag nee na ma fa ma nekkoon naa fa toog kenn ku ci nekk yow mi di doomam na nga toog fa nga nekk ndax kenn ku ci nekk jéggal na ci xol bu sedd guy tolof yi ma nekk nag instant yi aw ma fenn fu ma fanaan ci mbedd laay fanaan ak sama benn doom bi nga xam ne 4 ans la am sama jëkkër bi mu faatoo nag mois de janvier la fi jóge mois de janvier nag léegi def na léegi at mois de décembre yàlla def ma am benn góor bi nga xam ne fu ma mujjee gis bi ma sa papa génnee ma maa yooyu may liggéey sama liggéey di daan sama doole waa ji ni ma léegi bul liggéey bul def dara bu man te lépp dinaa ko def yaa ngi dégg mun ma dinaa la jox nga lekk dinaa la jox nga naan yow mën naa la toppatoo ba toppatoo sa morom moom lii la ma wax. léegi nag man tamit bi ma demee ba gëm loolu ma ne lii de yàlla moo ko indi nag li xéewal la ci yàlla loo xam ni mosuma ko woon xalaat sama àdduna xëy na tey yàlla moo gis ma sonn nii mu jàppale ma. léegi nag bi ma demee ba dugg ci sëy bi mbokk yi daal di nekk ak man encouragé ma si biir sëy bi ngi naan bëñ ak làmmiñ duñ tàqalikoo ma jafanteeg ñoom nag ñu jàppante ci benn wax ba yàlla def nag fi mu nekk nii léegi wax jooju ñu nekk ci mais waa ji séppam deful waram ci man avant ça deful warugar ci manam ndax joxuma woon ma lekk joxuma woon ma naan daf ma doon jox néeg may logé wu ci biir néeg bi su ma joxee ay 5000 la may jox ay 2000 ay 1500 wala 3000 loolu la may jox yaakaar ni loolu mën na nekk sama dund. am na jour bi nga xam ne nag feebar naa ma woo ko mu ni ma moo ngi ñëw ma yaakaar ni mi ngi ñëw fekk ñëwul. génne nañ ma location boobu amatuma fenn fu ma nekk ci mbedd lay fanaan ba pare nekk sama doom bi nga xam ne 4 ans la maa ngi ko bàyyi moom instant yi sax mi ngi feebar dama ko dénkaane. te kër googu ma nekk léeg-léeg kër yooyu may nekk léeg-léeg nii sax dan may ma añ léeg-léeg ñu jàppale ma jox ma waaye fi mu nekk nii daanaka léegi fépp metti ndax li ma doon jox léegi joxatul ma ko te fi mu nekk nii maa ngi feebar yore problème de analyse 64000 ba pare tamit yore ordonnance te fi mu nekk nii sama consultation tamit commencé am comme ni ma ko war a commencé en même temps ma yor tamit jàngoro bi ñuy wax drépanocytose ñu war ko traité. moom commencement bi moom jabaru magam bi commencement bi mi ngi may expliqué waaye après mi ngi naan ma mbaa feebar bi du wàll sama njaboot ma ne ko feebar bii de yàlla xam na ne yàlla moo ko teg doomu aadama mais soo demoon laaj docteur bi feebar bi du kuy wàlle mu ne ma ah te dégg nga ne rey la sa doom ma ne ko dëgg la ma ne ko kenn ci famille bi nag loolu yàlla mën na ko def ci moom ma ne ko sama borom kër mi ngi nii yàlla moo ko defoon ci moom mu def ko ci man ñu wàlloon ko suñu doom boobu te suñu doom boobu fukki at ak juróom fekku ko fi noonu la yàlla yow la yàlla dogaloon te it dama nekk jullitu yàlla may ñaan ci ngir yàlla war a suuli te sama jëkkër fi mu nekk nii dama ëmb woowatuma mi ngi ma dugal liste noire waaw mi ngi ma dugal liste noire bi ngi naan ma fi mu nekk nii ordonnance bi naa ko teg fii ordonnance bi jabaru magam laa ko teg fi mu nekk nii dama fay jaaba suba ngoon waaye fi mu nekk nii dama mujjee xool ma ni lii jaratu ko même dama fa daan añee ma ni léegi lii jaratu ko sama xool dem ba jeex ci démb bi ba ma waxantee moom mu ni ma léegi man sama mu nekk léegi yow xanaa ci mbedd mi fii nga bëgg ma fanaan mu ne ma man lan laa ci man sama kër gaa nga ne pareegul bunt bi nangam commence ma expliqué
bi ma commencé am ak moom problème sax ma grand frère am bi demoon naa ba ci moom di ko expliquer bi ma demee di ko expliquer nekkoon nañ di régler affaire bi ba mu naan ma léegi fi mu nekk nii léegi man léegi bàyyi lépp sama loxo ma dem bi ma demee nag dama yaakaaroon problème boobu dañ ko régler waaye mujj si taxaw bu jaar yoon dañ si mujjee génn seen loxo ni ma naa dem seen grand frère bi gën a mag ci biir kër gi parce que moom papaam gaañu na yaayam gaañu na mais man mii nga xam ne tey sama yaay mi ngi dund sama papa mi ngi dund te mënumaa nekk ci biir kër gi nekk ci tolof tolof ma bëgg nag jullitu yàlla yi wax dëgg yàlla nan ma jàppale te instant yi sonn naa tamit ci wàllu santé ci wàllu dund ci wàllu biir kër gi ma bëggoon nag ku ma jàppale te yàlla tax ndax sonn naa. ma ne. balaa may ñëw si ndaw si. xale bi. ñu ne. bu ñëwee gendarmerie bu mu ñëw. gendarmerie yëpp am na direction ressources humaines. jarul muy ñëw ci rajo bi. bu ñëwee gendarmerie bu mu ñëw. sama xarit colonel bi ne gendarmerie bu mu ñëw. ne papaam diw la tudd. bu balaa mii di ñu wax ko papaam fu mu ne. waaw loolu moom lu am la moom. dégg nga maam. dégg nga maam boobu laa la may ci xale bi. seen papa booboo gën a gaaw nag. waaw xam nga li nga def nii mooy lan. waaw médecin après l'enterrement. ma ne colonel bi ma ko wax. ah d'accord non waxuma colonel bi yow laa wax. yow colonel bi nga bëgg wax. ah colonel bi ngay tutoyer yow laa wax yow laa ne li nga def c'est médecin après l'enterrement moo man waxuma colonel bi de. nay leer de colonel bi daf ñoo dimbale. nay leer de man moom yow colonel bi nga wax wala. déedéet yow. non day leer. yow laa wax de colonel bi daf ñoo dimbale teg ñu ci yoon. kon daal képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ab gendarme mooy sa papa. te gisoo sa papa. demal ca gendarmerie ba la gën a jege. ngeen ko moomoon. ku yaakaar ni policier mooy sa papa ku yaakaar ni policier mooy sa papa tamit. fii ngay def xanaa demal fii daaf ni leen man moo xamee. ku yaakaar ni journaliste mooy sa papa nag. nga dem fii ci maison de la presse fii. tey journaliste la presse. maison de la presse nga dem foofu nii kat man dama sama papa journaliste la jaar na RFM. ku yaakaar ni sa papa ministre la nag. ku yaakaar sa nga dem fële. building primature. waaw primature dem seeti kii noonu la de. ku yaakaar ni sa papa baykat la nga dem ministre enseignant nga dem ca Serigne Mbaye Thiam rek waaw éducation nationale. ku yaakaar ni sa papa mbër la nga dem ca CNG. ku yaakaar ni sa papa animateur la. pourtant ku la colonel bi nga dem seeti bopp. lu ma ci doon xam nga animateur yëpp. non miinu ma ñëpp de. non am na xeet gu bees gu génn goo xam ne miinu ma leen parce que booy boobu waxoon animateur la te nekk Pikine tey def casting yi xaw ma ko. yow dafa am ay faux animateur. Mr Am. waaw ati bismillah. ku yaakaar ni sa papa agresseur la tamit de nga dem ci commissariat. police ngay def waaw commissariat rek. waaw mais drame bi ndaw si gis nga kër yëpp am coow. mais coowul kër dañ koy gérer. waaw. dañ koy gérer. coowul kër dañ koy gérer. ay mag ki rak waruñu xuloo. ñu bokk bàyyi waruñu xuloo. ñu bokk ndey waruñu xuloo. ñu bokk bàyyi rek kay xuloo. voilà ñu bokk ndey rek te loolu na ko nit ñi moytu. nañ koy moytu voilà. man daal loolu coow. waaw parce que dégg naa ci waxam ay yu bari yoo xam ne xam nga nit du ñëw di la jooyte ba pare. ngay téere ci ambulance. mais soo bokkee nit ndey ak bàyyi wala ngeen bokk bàyyi wala ngeen bokk dara ngeen bokk daret. da ngeen di rafetal. xam nga man li may attee moo xaw a doy waar. bu ñaar xuloo. bu ci góor amee dama naan moo tooñ. yow daal jigéen rek nga faral. bu dee ñaari jigéen lañ. damay xool ki mag ma ne moo tooñ. lii da nga koy tane. te gën a ñaaw tooñ. booy yow doo nekk procureur benn yoon. moo tax doo nekk juge benn yoon. moo tax jàngiwu ma ko. wuy ma bii nii duñ ko denc ba suba. nga junjuñu ko. bu ko defee suba bii rek ak reportage bi la ñuy def. mais Boubacar. bi neex na de dina toj réew mi de. waaw non mais. non bii su jàllee. dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ ma yónnee. waaw mais dafay xajul nag. kon baax na. ban yow jënd nañ la montre pour ngay xam heure doo ko xool. waaw jox nañ lay téléphone pour ngay xool. fii lañ ko joxee montre fii lañ ko joxee portable. moom laa ko lépp a ngi nii montre baa ngi nii mu takk portable baa ngi nii mu yor. mais te du ko xool bii bu bees la buñ ma jox biig ci guddi. ana bi ma la jox léegi mi nga kër ga damay waaye c'est ça lii sama goro bu ñu wax Abdou Aziz Cissé ma ko jox. mujj ngaa ris ci xalaas ji de. waaw xalaas de baax na man moom xalaas moom leen rek mooy sama problème teel a yeewu gi. barke Rasulullah. mais ban teel a yeewu. mais ñun xam nga ban heure la ñuy yeew. waaw mais sa nga yéen tàmm ngeen ko. man mënumaa teel a tëdd. man su ma teelee tëdd 1 heure la. parce que booy. man su ma jaaree ci station essence chaque jour ñu ne ma baan romb xaw ma baan. waaw boo moytuwul am na lu muy jël.
man du ma teel a tëdd. mais ban il faut que ñu xool ko. mais su ma ci docteur c'est que yéen da ngeen a war a teel a xëy parce que kii day def revue de presse fajar gi yow heure bi war na la mais man des fois ñu woo ma ni ma am na lii fii 1h du matin ma génn sol sama askelot ak sama xoxal jeeg génn. luy xoxal jeeg luy xoxal jeeg. non xoxal jeeg du génn. xoxal jeeg ci kër gi lay ne di xoxal jeeg bi naa ko xoox. ma genre culotte waaw yooyu quoi. waaw. d'accord ci culotte yooyu xoxal jeeg la tudd. xoxal jeeg li tudd am nga ci mbaa. dafa ma xamal jaay di gis naa ko bu ciy jënd. dafa bëri xeet de. am na doo ko junj bu ko defee bu subaa. dafa am ay nit. bii rek la ak reportage bi. voilà bu suba ñaar yooyu rek la ñuy def. parce que bii dañ ko war a commenter. tey la lan jeudi. ba pare ak reportage bi waxoon naa la ko. jigéen ñi nga xam ni. dañoo am xaalis ba pare classe Mouhamed Ndiaye gi di leen dóor di lekk seen xaalis. waaw boobu la. comme li daal li waajoo ji def. c'est que mais waa ji waxul. non problème waa ji waxul non mais épisode bi jeexagul de dama nekk di waaw dama nekk di joué waat lu ma jox. waaw waa ji du wax ñun ñi wax la bëgg ñu noppi. mais saa waay série lay. léegi xam nga luy problème am moom baan série télévisée. xam nga luy problème série radiophonique. jigéen ñi dañoo xaw a ragal. waaw mu bëgg képp koo xamante ne ji am dund nga expérience bu mel noonu. waaw nga jokkoo ci ak moom. doo ko wax pour weer sa bopp. mais jafe-jafe àdduna ñaar da cee am. boo ko waxee di nga yëg ki mu dalagul mu mën cee jëli matuwaayam. yow mi koy dund boo ko waxee nit génn na sa xol. donc nañu jokkoo ak baat. jigéen gu góor dóor. voilà. dóor a lekk sa xaalis. ci ban numéro lañ lay yónnee la ñuy fexee jokkoo ak yow. waaw ci nga def montage. non ci WhatsApp bi 77 632 73 69. 632. 73 69. ñi nga xam ne góor ñi def nañ leen yooyu. waaw. 77 150 17 17. 77 150 17 17. pour loolu rek la nag. waaw pour loolu la. ma ci kenn wax leneen. waaw bii nii. suba waaw bii lan la moom. bii dafa am benn société bu nekk ci dëkk bi. wàcceel ma mu leer. parce que ñii. wàcceel ñii def waaw wàcceel parce que dafa am benn société bu ni day joxe ay terrain. yàgg na fi nag am nañ bureau Ndakaaru am nañ bureau Thiès. soo ñëwee société bi tudd. waaw société bi xaw ma ndax am naa droit wax tur bi mu dee. bul waxagum société buy dox liggéey suuf di dagg ay suuf di ko joxe. di ko joxe la tudd. warul nëbb. Scat Afrique. waaw su fekkee ñoom ñi ngi may dégg nañ ñëw pour tamit tontu ci yii nii. parce que accusé nañ leen fi ci ñi leen fi accusé bari nañ torop da ngay ñëw inscrire ni man la Ndoye Bane maa ngi liggéey Futurs Médias am naa sama salaire terrain buy toll nii laa bëgg. ñun la terrain bi toll nii mën nañ la koo daggat di la ko jox temps d'année. ngay verser soo verser ba mu mat mën nañ la ko jaayee 2 millions wala 3 millions ngay verser ba mu mag. waaw boo kii nag ma doon bëgg a teg nii da doon verser chaque mois 35 000 francs. am na ñuy verser chaque mois 100 000 francs am na moodu yuy verser chaque mois 200 000 wala 300 000 francs. pour am terrain waaw pour am terrain. am na ci ñoo xam ne ba tey jii mosuñoo gis seen terrain ça fait des années ñu ngi verser kii nii verser na 2 ans. perte liggéeyam liggéeyatul jaaxle amatul lu mu def ancien militaire la. léegi nag mu dem nag pour ñu joxaat ko xaalisam pour que mu mën cee liggéey. 1 an ngi nii mu ngi leen di topp. pour gars yi delloo ko seen xaalis mun ñu ko delloo. man lii nii ñoom seen coow lii depuis bi ma nekkee Walfadjri. ay nit a ngi ñëw ci man di ma wax ni ma ñii fii lañ nekk. xam naa seen bureau bi ne Ndakaaru. xam naa seen bureau bi ne mais amul ñu mës a tëj ci ñoom. mais ñii. je pense am nañu mës a def prison ci ñoom. boobu xool sa téléphone léegi ay nit réagir sa téléphone. d'accord parce que affaire bi dafa réseau bu doy waar la. xaw ma nag ndax ñi ngi joxe terrain wala joxuñu terrain. mais ñi leen di wër ci dëkk bi ñi mer bari nañ lool. waa ji dem na porter plainte waaye bi mu demee porter plainte dañ ñu ko plus de 180 plainte mi ngi fi ci ñoom. waaw. plus de 180 plainte. kon suuf xam nga tax commissariat yi bari jinax. plainte yu bari. kayite la ci tegale. mais commune ñi ngi tabax ay commissariat yu bees de. non ba tey egg ma fa de ba doon daa constat bu ma def. gendarmerie yu bees yi. gendarmerie yu bees affaire yi gis naa gendarmerie yu bees yi mais suba kon incha allah. mais gendarmerie Ngor moom. war nañ leen a dimbala tabaxal leen bu rafet bu baax a baax Ngor gi. Ngor dañoo bari liggéey. waaw Ngor mooy Almadi dafa développé. waaw bàyyi la ñu wéeg seen Ngor rek. waaw nañ leen defal. Ngor dafa nekk baax na nañu wéeg seen Ngor rek. maa ngi lay gërëm Bane. waaw di la sant rek Alaaji Bubs di la bëggee. waaw di la gërëm bu baax a baax di la sant maa ngi lay gërëm. jërëjëf. di la gërëm bu baax a baax di la sant soxna Ami maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay jàll ji. mbaa yaa ngi am jàmm. sant